xolu suñ dundu suñ biir ndax lego leg mu dem ci poultry ganari xol waaw deug la poultry sangam mu ngeen wax waaw nangam nangam ñun ni suñ poultry ganar ñun soxla wuñ ganar ñun suñ kër yépp ay ganar la ya ngay deg way ganar bobu lan nga koy ñoo toggé nak legi so jëndé ben ganar bobu 300 dollars ci poultry so ñëwé lan nga koy toggé ben pot diwlin 20 dollars ben budangi diwlin 200 dollars bi ben 100 dollars moko manki 2000 dollars legi sa ko mal mën na la 2000 parce que sa ko mal 1450 dollars legi amna borom kër yo xamné amna borom kër yo xamné sen jabar yi buñu jënd malo dañ dé rouge parce que ci melni malang jass do wax né tay malang jass mi ngi neul jabaram ñu ngi dem jënd malo ci bitu bi kon né nañ ko neub parce que kenen ku gis malang ak kalasam ñu ñu dem nata malo ci bitu bi alis neubal malo bi de bu ko ken gis dé way il faut nga dem nata malo bi mënu lo am sako bi doko mënu am amna kër yo xamné